waaye demal seeti la defaraatal beneen bii baaxut oto bi daa dëbb daaxee waaye gis nga Ousmane Sonko wax na dëgg am réew kenn du ko dëbb daaxee waaw taf yëngal loolu baaxul. voilà loolu nag moo leen indil lii yëpp yéen jàppoon ngeen ni maanaam sénégalais yi moom duñ mës a yeewu ci àdduna ba keroog saari taxaw mais nag xam naa ne sénégalais yi nag bett nañ leen vraiment li mbetteel la parce que ba ni ngeen ba ni ngeen di ñàkkee nguur gi maanaam daf leen a bett yéen jàppoon ngeen ni sénégalais yi moom chaque jour saa su nekk rek voilà duñu xam fu ñuy teg seen tànk voilà moo tax gis ngeen ni yàlla voilà bu waree yëkkati am réew rek gis nga ko. voilà faaw mu jël ay njiit yu jub ndax mënuñu am ndax fi mu toll nii pétrole beeg gaz beeg zircon bi gis ngeen fi muy feeñee fi mu feeñee foofu la dirigeant yi bon yi foofu la dirigeant yi bon yi demee indi dirigeant yu jub voilà parce que pétrole ak gaz ak zircon kenn du ko caaxaane boo ko caaxaanee rek day dem xam nga bu dee pétrole day dem xam nga pétrole moom toogul day dox rek di dem waaw pétrole moom mën naa nekk fii bu subaa mu ne fee moom day dox voilà di dem léegi nag bu fekkee tey jii nekk ngeen fi di caaxaan di cakkaay jël pétrole féetale ko seen bopp askan bi duñ ci gis seen bopp voilà bu pétrole bi demee aywa réew mi delluwaat nekk fa mu newoon rek du fa jógee mukk léegi nag moo tax suñu borom dimbali nu indi ñu ñoo xam ni ñu jupp lañ waaw bu ko defee ñu mën a jël pétrole beeg zircon beeg gaz beeg yooyu yëpp voilà bu ko defee nag mu mën a yëkkatiwaat réew mi ñoŋal réew mi ba voilà réew mi bokk ci réew yi gën a développé mën naa nekk mën a ne loolu du dara sa waay comme Japon ak Chine ñoo mën a toll fii ak Corée bu ne Sénégal mën naa dem ba tolloog ñi doo ko weddi ci dirigeant la rek dirigeant yu jub rek yam fa ñu war a yem rek kenn ku nekk nga yem fa nga war a yem rek loolu la rek réew yi rafet yi yëpp ngeen gis ne buñ demee jamono yi ca ginnaaw wala buñ nee la réew yi nii lañ meloon da nga naan loolu du dëgg waaye tey gis ngeen réew yi dañoo liggéey rek amee dirigeant yu baax loolu la rek dirigeant bu baax boo ko amee noo def développé mais boo amee ay dirigeants yi bon munoo wax ba développé voilà da ngay sonn rek voilà kon yaakaar naa ni loolu nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax bu ñuy naxante àdduna ñëwuñu fi pour naxante àdduna dañ fee ñëw pour jaamu yàlla liggéey voilà liggéey bu ànd ak xarañ teef bu mat sëkk du ay pexeek nasako nocceek xaalis dañ koy lijjanteeg voilà yooyu yëpp ay caaxaan la rek liggéey daal nga xam ni maanaam ci loo mën a liggéey nay barkeel voilà nga liggéey yam ca la nga xam ne nii loolu nga moom boo ko defee sa waay jàmm rek ngay am ci àdduna doo dem ci kenn di boole xool ñu jub ñi doo leen gis mukk heure bu ñu jógee pour dem di siyaare ji ku baax maanaam lii leen di yëkk dinañ wut ay kaamil alxuraan yu doy sëkk wala ay xasida dolli yu baree bari voilà yaa ngi dégg wala lu jëm ci wàllum xam-xam ak yet ci aju bu ñu demee ñu siyaare sëñ bi jox ko kaamil yi voilà siyaare ko wax dëgg yàlla mu ñaanal ko ñu ñaanalante voilà ñu daal di dem bu ñu paree ba fay xoolal Sëñ Muntaxa tey xoolal université nga xam ni baaxee ci am réew moo ko gis rek xam ne réew moom mi ngi dox jëm ci xam-xam xoolal Sëñ Muntaxa université yi muy defar ci Touba ñoom ñii biñ demee ba pare bu ñu waxee seen soxla ba pare de demuñu fa visité ji ko de dañoo dem ñibbi kam ñoom dara ñëru leen lu du seen bopp voilà yow ku toll ni Sëñ Muntaxa nga xam ne xoolal université bii nii li mu ko jaral nga xam ne université moom fu mu am fu nekk rek xamal ni foofu xam-xam dina fa doy sëkk boo demee Caire boo demee Maroc boo demee ci réew yooyu nga xam tey seen université yaa nga fa fu ne leen nit di jóge ci àdduna dem di fa jànge gisoo suñu université yi nga xam Sëñ Muntaxa mi ngi koy defar tey bu paree fu ne leen nit di jóge ci àdduna di ñëw non macha allah waaye Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg way te ànd ak wér la ilaha illallah xam-xam rek moo wóor voilà parce que xam-xam moo tabax àdduna bi xam-xam mooy téye àdduna bi waaye nekk ci siin yi ngeen seen bopp dong solo ko si meeku oto yu rafete ki carte bancaire tukkee ka dem ak ñëw voilà di jàppalise nit ñi di wax ak kenn xamul yu wayee di yooyu noonu non sama waay àdduna boobu jóge nañ ci way yàlla nañu ko yàlla fayal voilà kon sama gars yi voilà 94 daal Walf Sénégal lii la leen indiloon tey dee leen way di abonné dee leen way di partagé dee leen way di sem dee leen way di commentaire gis nañ partagé nag macha allah rawatina nag TikTok bi sama gars yi nekk ci TikTok bi macha allah wax dëgg fa yàlla de vraiment waaye YouTube de bu ñu defoon ni ngeen di def moom yéen a ngi may jàppale di ma dimbali de te ku nekk xam ne wax dëgg yàlla nit moom nit ay garabam voilà yéen kenn ku nekk yaay dimbali sa morom te xam nga TikTok noonu lay fonctionné kenn ku nekk gis nga teg foofu sax beneen waxtaan la voilà maanaam mbirum réseaux sociaux yi nii plateforme yi dimbalante ci kaw dimbalante la kenn ku nekk ak sa wërsëg kenn ku nekk mën ngay seetaan sa morom te kenn ku nekk du yàqal dara sa morom TikTok noonu la ñëwee da ngay abonné ci man may abonné ci yow bari na yu ñuy wax yoo xam du dara abonné loolu képp mooy may nit ñi gars yi
doole loolu rek la kenn ku nekk bu abonné ci morom voilà jeex na àdduna bi noonu la jàppalante gis nga ba ci réseaux sociaux yi dafay am voilà kon daal 94 Walfu Sénégal daal lii la leen indi